salam alaykum wa europe hein wa adina monde entier dafa am lo xamni ni dafa daw yaram communication bo xamni ni omoro moko def mu nek communication bu am doole ad lepp diko waxtane ñu def ko matul 24 heures gis ni paramaré ni nek fi ci dëkk bi ñi wax paris fanak bi dañ ko buddi ba mujj bi dafa jeex tan dafa jeex buddi bobu ñuko buddi nak dafa nek lo xamni dafa daw yaram président content ci légui nak ñi wër ñi nga xamni ni ñoo ngank Île de France bi omoro mo bëgg wax ñom am ay cadre mu leen sami ñu wëy la liggéey bi ñi nek paris mom ñi nek paris mom ñi ngi buddi buddu gu leer nañ buddi bu amul benn wérante lima bëgg nak moy Nantes Bordeaux Nice Marseille Lyon Montpellier Paramaré ñu fa nek ngeen daw gaaw dem ci Franc yi buddi la fa dess mu jeex ñu vide France bu ñu vide France nak tab Italie Espagne Allemagne Portugal buddi Europe bam jeex tak omoro dafa am salanti bo xamne seul walu waaw ci gën salanti dafa am salanti bo ci wax sank ni mu am solo moy Paramaré buddi ñu dem président daw buddi yone président daw buddi yone président mu estatique waaw kep ko xamne dem nga ci fanak yi guddi may wax yow buddi soy cd ndax lo soxla ci lim ma nga fa ben cd ba 10 cd 20 cd ba 30 cd 30 cd ba 100 cd bu la nekk jindu ko sur place amul xaar liquid joxe ni ñu fay li nga dem seul nga buddi ko filmé sa bop yone ko omoro wala nga yone ko met shop mu yone ko président wali mu duggal ko estatique frisque la ñamax gi ne ko ci gi ñamax dem rek do barki borom touba salam ci la do ay tiaxa ha portant yeup salam alaykum wa europe ha wa adina monde entier dafa am lo xamni ni dafa daw yaram communication bo xamni ni omoro moko def mu nek communication bu am doole ad lepp diko waxtane ñu def ko matul 24 heures gis ni paramaré ni nek fi ci dëkk bi ñi wax paris fanak bi dañ ko buddi ba mujj bi dafa jeex tan dafa jeex buddi bobu ñuko buddi nak dafa nek lo xamni dafa daw yaram président content ci legi nak ñi wër ñi nga xamni ni ño ngank Île de France bi omoro mo bëgg wax ñom am ay cadre mu leen sami ñu wëy la liggéey bi ñi nek paris mom ñi ngi